Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to F.E.W Anglais bu gaaw ci wolof fast English in wolof. Ngeen si ànd seen coach Bamba guys. Tey suñu leçon bis bi dañ leen indil ñetti mots clés yu am solo yoo xam ne war nga koo xam yow mii di jàng anglais rawatina yow mi nga xam ne da ngay soxla ay expression yu bëri leçon bii nii yaay borom. Kon su fekkee yaa ngi soog gis suñu vidéo su fekkee yaa ngi soog a ñëw chaîne bi nga bëgg jàng anglais di ko jàlle ci làkku bu olof aboneel bës cloche notification su ko defee bépp leçon bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Okay guys, let's get down to the lesson. F.E.W. Fast English in Wolof. Ok guys, léegi nag baatu ever dañ koy gis ci anglais lu bëri mu nekk nag baat boo xam ne kenn mënu si ko firi moom kese ndax day dugg si ay expression yu bëri si ay mots clés yu bëri. léegi nag tey ci biir mots clés yi nga xam ne ever da siy dugg dañ leen si indil ñett yu am solo lool waaye nag duñu yem foofu incha allah suñu vidéo yii di ñëw dinañ leen si indil yi nga xam ne moo ci ëpp solo tamit guys. bi si njëkk si expression yooyu mooy I ever seen. I ever seen mooy li ma mës a gis yëpp. for exemple nga ne ñi ma mës a gis yëpp kii moo si gën a baax. ñi ma mës a gis yëpp lii moo si gën a rafet. loolu foofu lañu utiliser I ever seen. ñu indi say exemple nga ne this is the kindest person I ever seen. This is the kindest person I ever seen. mooy ñi ma mës a gis ñëpp kii moo si gën a baax. kii moo gën a baax si ñi ma mës a gis yëpp. kon foofu la ñu utiliser I ever seen. beneen exemple she is the most beautiful woman I ever seen. She is the most beautiful woman I ever seen. mooy jigéen ñi ma mës a gis ñëpp kii moo si gën a rafet. ñi ma mës a gis yëpp si jigéen kii moo si gën a rafet. kon gis nga she is the most beautiful woman I ever seen. kon noonu la ñuy jëfandikoo I ever seen. beneen exemple si I ever seen. This is the most beautiful girl I ever seen. This is the most beautiful girl I ever seen. mooy bii de mooy bii bi gën a rafet si yi ma mës a gis yëpp. bii yi ma mës a gis yëpp si football bii moo ci gën a rafet. This is the most beautiful girl I ever seen. kon guys noonu la ñuy jëfandikoo I ever seen. nga bàyyi wala xel bu baax ni ñu koy jëfandikoo ak fi ñu koy placé. ok beneen bi nga xam ne moo si tegee si expression yi nga xam ne day ànd ak ever mooy ever known. ever known mooy ñi nga mës a xam yëpp. for exemple nga ne ñi ma mës a xam yëpp yow yaa si gën a con. ñi ma mës a xam yëpp yow yaa si gën a doy waar. comme yu demee noonu ñu xool exemple nga ne you are the dumbest person I ever known. You are the dumbest person I ever known. mooy ñi ma mës a xam yëpp yow yaa si gën a con. yow yaa si gën a dof. ok dumb mooy dof. you are dumb mooy yow da ngaa dof. you are the dumbest person I ever known. ñi ma mës a xam yëpp yow yaa si gën a dof. yow yaa ci gën a yow yaa ci gën a con. alright beneen exemple si ever known mën nga ne he is the meanest person I ever known. He is the meanest person I ever known. ñi ma mës a xam ñëpp kii moo si gën a soxor. kii moo gën a soxor si ñi ma mës a xam ñëpp. kii moo gën a soxor si ñi ma mës a xam ñëpp. kon mean mooy koo xam dafa soxor. you are so mean yow da ngaa soxor. kon su ma nee he is the meanest person kii moo gën a soxor si ñi ma xam yëpp I ever known. beneen exemple ci ever known he is the most unlucky person I ever known. He is the most unlucky person I ever known. kii mooy nit ki gën a ñàkk chance si ñi ma xam yëpp. ñi ma xam ñëpp kii moo ci gën a ñàkk chance. moom moo ci gën a ñàkk chance. unlucky mooy koo xam ne amoo chance dafa ñàkk chance moom la anglais wax unlucky. the last one guys bi nga xam ne moo si mujj si baat yi nga xam ne day ànd ak ever mooy ever heard.
ever heard mooy li nga mës a dégg yëpp example, that's the biggest lie I ever heard. That's the biggest lie I ever heard. Loolu de mooy fen wi gën a rëy ci li ma mës a dégg yëpp de moom loolu moo ci fen bi ci gën a rëy. That's the biggest lie I ever heard. Beneen exemple si ever heard, this is the saddest story I ever heard. This is the saddest story I ever heard. Ma ne histoire yi ma mës a dégg yëpp bii nii moo ci gën a daw yaram, bii moo ci gën a triste. Gis nga saddest mooy bi gën a triste. This is the saddest story bi mooy histoire bi gën a triste I ever heard ci ma mës a déglu yëpp. The last one, that's the funniest story I ever heard. That's the funniest story I ever heard. Mu ne histoire yi ma dégg yëpp bii moo ci gën a xoromu, lii moo gën a xoromu ci histoire yi ma jot a dégg yëpp. That's the funniest story I ever heard. Kon guys, loolu moo nekkoon suñu leçon bis bi. Xam nga naka dañuy utiliser ever si I ever seen mooy lépp lu ma mës a gis, I ever known lépp lu ma mës a xam, I ever heard lépp lu ma mës a dégg. Kon loolu moo nekkoon suñu leçon bis bi guys. Kon dee leen like, di abonné, di partager te aussi guys dee leen commentaire bu baax a baax. See you soon on your favorite YouTube channel Anglais bu gaaw ci Wolof. Ngeen si ànd seen coach Bamba. Goodbye.